dinaa lay kuur xanaa da ngeen dinaa lay kuur lépp la nan nga ni wala jeex wala kàkkat yow day gaaw wala day yéex sigi mu jeex la ilaha illallah nu muy jeexee maa la ko wax bindal de nu muy jeexee Serigne Diop la bàyyi fa kat appi wala waaw kii jarul laaj lu garaaw laa leen wax dañoo tëj ginnaaw raay dama sax kon yéen bu fab sàcc dugoon sàcc kon bu fab sàcc dugoon sàcc déggoon ma la xanaa nee naa presse mu ron su ma ko jàppee dama koy daan yóbbu ko si kees yóbbu ko kees ma xaroo kees ginnaaw raay laa doon loolu mboli day daw rek way Samba Marème Naar ana Marème Naar bu Thiès Marème Naar bu Thiès ñëw na de Marème Naar bu Thiès ñëw na Marème Saara ngi noonu le monument le monument Pape Saara ngi noonu Pape Saara ngi noonu le monument Pape Marème Naar bu Thiès dafa egg si Marème Naar bu Thiès daa ñëw bu Pikine ñëw dugg na ñëw na da koy kidnappé. kidnappé Pape Sow maa lay jël suñu waxtaan lu dara amul yow kii mooy original. original bi nee nii mais njool mi gars yi nee nañ sëgg jàpp sigi mu lekk nee nañ si amatul sigi mu jeex de amul sigi mu jeex sëgg jàpp sigi mu lekk waaw waa nag waaw Marème bu Thiès egg si na Marème Naar bu Thiès Marème may ñu ko ñëw na wala cum barke sëñ Bamba walaay ndeysaan waaw amul pirate waaw amul kii am lay génnal waaw Naar presse mais njool mi lu mu tuus doy na waar ma gis nga mool li ci lu neex tey loo ñuy may gën a garaaw may ñu ko yaay booy loo leen bëgg rek presel aca naar bi naaru presse bàyyi nii hey Marème Naar Marème wuyu mais sonn ki ngay sonn ci presse jàmbaar la Baye Fall xewle nga bàyyi lépp ñëw borom yoon la doo ko doon jara so ndeysaan Baye Fall rek a ñu yéem jàmbaar rek a ñu yéem ndeysaan moo ko fa am moom ndeysaan mais jëlee Enjee ñëw nañu dem dama ñëw ginnaaw raay heure bii mu fees jël te lamb yi ñëw waaw bu dul lamb sax laa la ko ñu presse day neex saa su ne lekk yi day doy naan yi day doy ay jàmbaar ak yaay Fall ak Baye Fall la fa nekk gën njaago yaa tout mais yéen seen titre daa teel a fees nu mu demee nii xaaj bi bàyyi la wax xaaj bi ñëwagul naa la presse bi ñëw borom dëkk mbaru kilifa bi waaw su wootee fii day neex Pape Sarr nga day ambiance man lamb da nga daan gis jéggi tali ba ay boy yu fa toog. waaw gisati nga ko. mu ñëpp a dugg. dëgg la ñëpp laa dugal ci biir. seen titre daa feesagum boy ñii nee nañ te jéggi naa waay jéggi tali amatul toog. ndeysaan ñëpp a dugg. ndeysaan Laman Ndiaye sama rakk ñëw léegi tali kenn war a dugg Laman waaw fan la nekk tey presse moo xew la sax Marème a ngi de cey naaru prince bi ma ne ko cey naaru prince bi dawut dara bàyyi leen nag yéen journaliste yi di ma defal ay suus ak yi man defuma lu bon defuma lu bon waa susu susu mais da ngay waa léegi xaaral waa xaaral waa xaaral waa kaay wax la benn bi non wallaay xam nañ loolu yaa booy ñun xam nañ la bu yàgg yow ñun dañoo juddoo Pikine bi ngay ñëw bi nga soore Jibi Gueye di tëgg man maa doon taxaw ci porte bi xam naa la gis nga internet yi wax bu leen faale mais ci côté presse bi na sa xel daal parce que ñun dinañ ko gérer wax ak ñoom ñu bind la parce que nit ku baax nga ay sa amal jàmm Marème Ngom